Ndiaye temps yi fan yi daal yéen yaa ngi dégg ci presse bi la xew fële ca Parcelles Assainies. ñu naan dafa am waajoo xam ni dafa jamatee. tournevis la jël jam ci jabar parce que da koy xelama dal ci moom daal. waaw loolu amul. li ñu wax noonu. waaw loolu amul. loolu journaliste yi ko wax de. waaw waxuñu dëgg nag. waaw suñu waxul dëgg su ko waxul dëgg ñoom dañ ko wax ñoom waxuñu dëgg de ñi bind loolu ak ñi wax loolu waxuñu dëgg ñun dem nañ ba ca xibaar ya waaw loolu ni rek suñu waxul dëgg lañ ko waaye yow kii fu mu jëm. non li nga waxee rëy baan. mais waxuñu dëgg. déet yow ku la ne li ngay waxee dëgg. mooy parce que damaa dem ba ca mbir ya. ca source ba. dama dem ba ca source ba. ay ca kon dem ba ca ndaw sa hôpital principal dem ba ca police ba. xam nga ñi yor enquête bi yëpp ma wax ak ñoom ba pare wax ak ndaw si ñoom ñëpp ñuy wax kenn waxu ci ak ndaw si la xawoon ca ONAS ba ndox ma. waaw gars yi taxaw ca télé bay filmé naan ndox mi ndoxam. man xaw ma ndox moomu ñu doon wax ni dañ koy jaay. waa léegi bàyyi ci ndox mi ci des. ndox ma fu mu toll waaw bàyyi ci ndox mi des ci tournage jaay xam nga ma de. non mais avant ngay dee mais c'est vrai léegi nag ndaw si mi ngi tudd Assoufane. daje naa ak Modou Lo mu ne ma. waaw. baan bu bàyyiwul lu ko neex waxam ji dinañ ko rey ci àll bi. non du lu ma neex wax man li may wax kenn du ko dindi. kon baax na. li naan dara du ko dax kenn du ko dindi ndaw si mi ngi tudd Assoufane instant bi mi ngi hôpital principal tëdd dinaa la jox photo yi jëkkër ji dafa ñëw moo jëkkër ji dafa ñaan baat ñoom ñaar dañoo tas boobaak léegi mat na ñaari weer. jëkkër ji ñëw ni ko damay fanaan ci biir néeg bi mu fekk moog doomam ñoo nekk jëkkër ji ñëw toog ci biir néeg ba. mais jëkkër ji bi muy ñëw booy bàyyi leen seen rëy te ba. Sénégal yëpp yow la ñu. yaa ngi jooy sa pët yaa ngi jooy. ban yow la àdduna yëpp di dégg. waaw moo tax may leeral. waa ji bi muy ñëw ci biir kër gi dafa indaale dulian. indaale yamba. indaale tournevis. indaale ay matériel ci biir néegu ndaw si. toog ni ko damay fanaan force. ñu toog ba 2 heures di ndaw si nag mënulu ko dara ñu toog ba 2 heures di matin waa ji yee ndaw si ni ko tey la ñuy dee. mun ko nga lan mun ko tey la ñuy dee. wis ndox néeg bi essence ba mu toy xepp kos almet ci ndaw si song ko parce que ndaw si ñoom ñaar dañoo tas ñetti yoon mënatuñu sëy waa ji nag daal di teg daal ni ginnaaw cere ci duma ci lekk dama ciy def suuf ñu dee ñun ñëpp ndaw si ni ko baa d'accord bañu ma ñu dee ñun mais nañ génne xale bi ngay doog a taal néeg bi kër gaak coow laak la ca xew li ngeen wax ci jeune jargon journaliste de source A wax nañoo ndaw si wax ak enquêteurs yi tey jii la ñuy defeere waa ji. déglu ndaw si première partie après ngeen publicité ñu ñëw ci deuxième partie. ayca. Assoufane. Assoufane yow loo joteeg sa borom kër. du sama borom kër de moom tàggoo nañ. kañ ngeen tàggoo. moom tàggoo nañ sax loolu yi war na ma ay 2 mois yooyu. waaw kon da ngeen a continué woon bokk kër wala. non bokkuñu kër ndax moom fanaanatu woon ci man de. parce que man dama kaa wax ne man xam nga mu daf ma doon dóor di ma xoj. waaw kër ga dëkkandoo yëpp xam nañ loolu. ñoom dañoo àtte ba sonn wax ba sonn. moom bëggul changé. tàggoo nañ ñaari yoon. bii mooy ñetti yoon. tàggoo ngeen ñaari yoon bii mooy ñetteel bi yoon. bii mooy ñetteel bi yoon. parce que ma ñaari yoon bii mooy ñetteel bi yoon. léegi ma ne ko. man ak yow. man jël naa sama décision. te yow danga maa bëgg a rey. daf ma daan tëj ci néeg bi toog ci sama kaw taf sama génn jox at mi di ma dóor. waa kër gi di wax ci géej buntu ba sonn mu lànk ne di ko tijj. def na ko ay yooni yoon. lii may wax dañ leen waaj dëkk loolu. voilà jour bii nag bu dóor yi mujj yi nii lu ko sooke ak fan la jógee moom ginnaaw. dóor yi mujj yi nii. man dama wàcc vendredi. fekk ma war a amaat beneen sànce bu ma waroon dem xëy. léegi nag moom bu timis passé noonu ay côté 8 heures passé mu ñëw sama néeg mu indi banaana mu indi meew. mu toog foofu ndekete daa yoraale yàmba am naa indaale ay butéel essence ak yooyu mais man loolu lépp seetlu ma. bi ngeen di sëy xamoon nga ni day tox yàmba. déedéet xaw ma ko woon. waaw déedéet laa ko mos a gisee keroog laa mos a gis yàmba. léegi nag may génn moom mi moo fekk may ranger sama yére di génne yére yi ma war a xëyee. samedi bi dama waroon a xëy. mu daal di toog mu toog ak doomam. maa ngi ko gis mu daal di meew bu jox xale bi. ñaata doom ngeen am. benn doom mu dindi banaana bi. mu jox xale bi moom muy lekk ak banaana bi.
après mu jël banaana mu jox ma ne ko man baax na ma continuer di def li may def ma rangé ba pare ma rangé noonu ba pare ci la sama doom bi indi këyitu yàmbaal affaire bi di tuur fekk dafa tàkk feeru xob yu vert yi noonu xale bi foo jëyee lii ne xale bi indi après ma bàyyi noonu waxuma dara après ma rangé sama yére ba pare ma jëli sama bale ma balewaat sama néeg noonu après ma génn ma dem jënd cere ak meew ma ñëw defaral sama doom ma defar ma lekk ma ne ko yow dangay dem moom dem fii lay fanaan ñu tëj ci sama mbàjj bi ñu tëdd ci sama tànk yi man mat laa ginnaaw tas ngeen lu tax ngay nangu mu fay fanaan yow it fanaan waaye moom day lànk mu ne foofu lekk daka daan def buy fanaanee day sëy daal dem yoonam fekk man duma fekk ak moom dara ndax wax naa ko man ak moom jël naa sama dëj fas nañ ba pare taal bi jaay tas na sëy bi ma ne ko man munoo fexe ma fekk ak yow dara tas ngeen ñetti yoon waaw mu ne day ñëw di seet si doomam mu ko ci mbàjj bi mu tëdd ci tànk yi foofu ci laa defaral sama doom ci kaw lal bi ci madlaa bi ak man sama doom ñu tëdd bi ñu tëddee man ak sama doom après ba 2 heures du matin mu daal di ñëw tëdd nii mu yee ma mu ne ma jógal tey ñun ñëpp dañuy dee ma ne ko Babacar lan moo xew ñun ñëpp ba ñuy dee mu ne ma jógal tey dañuy dee ma ne ko bàyyi li ngay wax baaxul nga xoola xale bi mu ne déedéet xooluma xale bi ñëppay dee te ma ne ko fekk maa ngi gis mu yore bi teel essence bi ma xool néeg bi yëpp tooy xëpp ak essence fekk avant mu doon yee daa fekk roose na yi néeg bi yëpp foofu ñu tooy mu roose néeg bi ba mu fees dell ak essence ba mu tooy ba mu fees dell ak essence nekk roose na néeg bi yëpp ba man fu ma dëgg sax bu ma jógee noonu fu ma doon dëgg sax da doon tarxiis après ma taxaw ma jàkkaaram moom mu jël biteel bi mu naan bisimilahi rahmaani rahim xaw ma lan daal di naan tuuti jël li ci def sotti ci kawam yóotu almet bi ma ne ko kon ngir yàlla bala ngay taal ngir yàlla génneel xale bi ba pare ma ne ko soo génnee xale pare man a yow ñu des ñu dee amul problème ma ne ko waaye xale bi génne ko mu ne ma tey ñëppay dee kenn du génn man foogoon naa ni lii duñu topp ci at mi nga xam ne moom la ñuy dugg at mu bees mi ñaanoon nañ ko ci mu jeex ci at ma la ñu génn waaye lii garaaw na de gis nga ndaw si photo bu njëkk bi mooy moment bi nga xam ne dajji nañ néeg bi fekk ko ñu jàmmate ko màttate ko ba néeg bi yëpp mel ni géeju deret gis nga ko Njaay mais kii gis nga ni kanam gi mel ak ay bandaasam ak yëpp waaw bandaas yi hôpital la bu njëkk bi ci biir néeg bi la mooy bi ko deret gi sàng noonu bu ko deret ji sàngee noonu mais élément bi jeexul de élément bi jeexul ba nga xam ne ñoom ñaar nee na ko tey fii ñëppay dee déglu ko jox ñu ba mu kafee alma bi nag fi laa daw rek daal koy tafadu daw laxas ko di xëccoog moom ñu xëccoog moom ñu daal di ànd daanu ci suuf ñu àndee daanu ci suuf ñu commencé toog ci sama kaw fekk xale baa ngi ci kaw lal bi toog ci matelas bi jàkkaaram ñun di yooxu rek di jooj mu may xàmp mu lay di xàmp matt di xàmp sama yaram yi di matt di xàmp sama nopp bi xanaa daam mandi woon booba man xaw ma ndax jour boobu sigare laa ko xamee woon waaye jour boobu gis naa ci moom yàmba gis ci moom ay bitel yoo xamante ni mun su ma ko gis ci moom wax dëgg yàlla keroog laa ko mos a gis ci moom mu lay xàmp muy xàmp waa xàmp sama nopp yi xàmp sama bët yi xàmp sama loxo yi yëpp lépp maa ngi ci taxu nag di jaayanteeg moom xanaa de kër ga amul nit boobu kër gi nit yëpp a ngi ci biir kër gi mais moom boobu mooy ñeenti yoon mooy dóor ci biir kër gi daf ma daan nekk di ma dóor ci biir kon nit ñi da ngeen a dem baal ba bañ bër waaw ndoy baax nit ñi dañoo dem ba nit ñi sax dañu ñëw ci voilà ci biir kër gi léegi dama daan dégg sax ay rumeur ci kër gi ñu ne comme moom amul jom bis bu koy jëkkër bi di dóorati fii bu ko kenn àtte dama daan dégg loolu ñu koy wax boobu nag laa jël sama décision ma ne balaa kii di ma rey fii ma ne xaaral ma jël sama décision fekk avant bii di ñëw bu bii nii fekk njëkkoon na maa wax mu ne ma daf ma ndóor beneen bi mu ne daf ma lay rey boo duggee ci néeg bi dama lay rey fekk sama doom baa ñu ne la après di laa daw daal di mel ne kuy dem sawi ubbi buntu bi dem ci duus bi daal di awee noonu romb ko nang daw yee sama beneen dëkkandoo bu jëkkëram ne ko nee na daf may rey mu ne ma man de fi mu toll nii waa kër gi yëpp kenn mënatu ci dara na àtt nañ leen ba sonn comme nee daf lay rey ñun xamatuñ ci dara magum jëmm ga
waaw bi mu la téemee di xàmp après noo mujjee noo def ba rek. bi ma téye di xàmp waaw. bi ma téye di xàmp nag di ma xàmp noonu. après si laa fittaxu mu jël benn buum xaw ma benn buum la xaw ma lan la xaw ma sama chargeur portable. waaw def ko nii sama baat bi. xoj la mu di ma pàndar. après si laa bifloo nag affaire bi dagg. si laa bifanteeg moom jaayanteeg moom doole affaire bi dagg. bi mu daggee mu daal di yóotuwaat benn butéel la xaw ma tournevis xaw ma lan mu commencé di ma ko jam ma si baat bi ñaari yoon fii jam ma ci sama pooj yi jam ma ci sama pooj bi xaw ma paaka dafa mel ne paaka la xaw ma daal dama jam parce que man sama paaka bi may liggéeyee foofu sama li may toggee ak sama kudd yëpp foofu laa ko def xam naa moom la yóotu mu commencé di ma ko jam ma fii sama baat yuuxoo xanaa dama doon yuuxu mais waa kër gi bu ñu tijji buntu bi parce que buntu bi ak palanteer bi yëpp dafa tëj moom keneen bu góor ki suñu dëkkaale bi Ousmane mi ngi koy wax Babacar tijjil buntu bi mu ne ko xaaral rek leen ma pare su ma paree tijji buntu bi yàgg na nag man ak moom ci néeg bi yàgg na kenn tijjiwul buntu bi ay yenn heure yooyu ay 2 heures du matin dëkk nooyu di ko tijjil buntu bi mu naan Ousmane xaaral su ma paree naa tijji buntu bi xaaral rek leen ma pare boo fekk yàq na sama yaram bi yëpp màtt na ma yëpp cokkati ma jamate ma di ma jam rek après nag bi ma diree ak service bi ma woddoo woon noonu yóbbu ma ci gaz bi nara foraat briquet bi di taal gaz bi rek après si la yàlla mayaat ma doole ji ma yóoxu waat waa kër gi ma leen woy dee nañ ñun ñëpp dee nañ ma ngay taal gaz bi woy dee nañ ñun ñëpp dee nañ ma ngay taal gaz après si la waa kër gi nag dooga ñoo gis ñu bés buntu bi mais boo fekk man xam naa ñu dajji buntu bi waaw ñu dajji buntu boobu xam naa xamatuma si woon dara mais njëkkoon naa dem police boole ko nag avant boobu nii ba ma waxee daf may rey waaw léegi bi gars yi ubbee buntu bi dafa daw wala déedéet dawul mais gars yi ñoo ko jàpp xale góor dañ ko nawoon dóor ñoom ñëpp ne kon ni nga def ndaw si buñ ñu bàyyee tey dinañ la ko def fi wala ngay génn mais waa kër gi ñoo ko dugal ci biir nëbbu ko foofu ok d'accord yi ñëwagul woon ak police léegi lu tax yenn site internet yi nii ñu ni dalaa bett ak sa far dégg naa ko billaahi ndoy baax ak fi ma tëdd nii yàlla bu ma jóg waaw fekk maa góor de billaahi wallaahi fekk maa góor waaw man kese la fekk ak sama doom may préparé génne sama yére te su la fekkoon na góor sax yéen tas naa sax ndoy baan waaye loolu amul sax ndoy baan billaahi yàlla bu ma jóg fii ndoy baan yëkkuñu dañoo divorcé waaye loolu en tout cas xalaas gi mënul romb mu tiim ko di ko xàmp yooyu xàmp mu koy xàmp xam nga xàmp day wax joo xam ni ay wax olof la mais dafa fort mais soo gisee image yi xam ne def nañ ko lu raw xàmp tiim ma di ma xàmp ba pare Njaay man li ma ci metti rek te soof ma ci mooy yàlla na ko yàlla bàyyi mu gën fi yàgg mais bu faatu woon ci lii seede bu ñaaw bañ ko seedeel ñi ko seede te li nga xam ni wax ji dara du ci dëgg est-ce que ñu ngi bàyyi xel li yàlla wax nit bu faatoo boo ko xamalee lu baax wax ko boo ko xamalee lu bon nga noppi est-ce que ñu ngi doon bàyyi xel ci loolu te moom toog na tey yàlla may na ko mu weddi loolu amul lañ njëkk a véhiculer ni dañ koo fekk ak faram ak da doon wax ak faram ak yooyu ñu njëkk a véhiculer su fekkoon faatu na loolu mooy continuer ci ko am doom am famille voilà loolu mooy continuer et puis policiers yi ñi ngi ci enquête wax na ma ak force de l'ordre yi ñi nga xam ne ñooy enquêteurs yi wax na ma ak ñoom wax na ma ak ndaw si wax na ma ak ndijaayam wax na ma ak tantam maanaam ñi ñu war a waxal ñëpp wax nañoo ak moom ci bu des waa ji waaw waa ji ci boppam wax na ak enquêteurs yi waaw d'accord mais xam nga ban waaw lay benn pàkk la waaw ni waa ji def ndaw si waaw def na ko waaw man ànduma ci man personnellement waaw te ku ko weddi da ngaa gisul image yi waaw def na ko waaw mais pour autant bul weddi journalistes yi wax ne waxuñu dëgg parce que peut-être journalistes yi waaja la ñu waxal yow ndaw si nga waxal non journalistes yi waxuñu ak waaja de non yow lu xamoo ci dara ban non xam naa ci dara attends j'ai lu les journaux ban dégg naa témoignage yi mais li waa ji wax nga mu ñëw li waa ji wax nga mu ñëw ñoom la ko waxal waa ji sur place lañ ko jàppee amul benn journaliste bu mën a taxaw ni wax na waa ji loolu amul mais kon ñoom li ñu bind ñoom fee la ñuy toog wootee téléphone demuñu sax ci lieu yi c'est ça en tout cas man enquêteur bi yor dossier bi moom laa waxal de source très sûre dem wax ak ki nga xam ne moom leen defal lii nu waa ji fa mu defee ndaw si loolo fa la ko waa koñ ba jàppe yóbbu police xaw ma golf la xaw ma police golf
keneen gisaatu ko. très bien léegi Ndiaye kon kaay. yow def nga li la war. waaw mu des nag léegi lu ñu war a jàngate ci histoire bi c'est-à-dire dafa am ñaari lënt sama xel. mooy moom ak waa ji tas nañu. 3 fois. comment se fait-il que ñu retrouvé wu ci même néeg bi comme ça yuñu. muy benn. mais kon Ndiaye yow li femme bi wax kon bàyyiwoo ci xel. nee na waa ji dafa ñëw indaale ay affaire am yëpp. ne ko tey fii laay fanaan xam naa loolu lépp kay. mais c'était pas la première fois nee na waa ji di ko def. li femme bi wax léegi ndaw si. xanaa amuti mbokk. ba yow nga am nekk ak góor ngeen tas 3 fois ba pare ñu koy permettre muy ñëw ci kër gi bay indi bagage ba ne fa lay fanaan. très bonne question. ndaw si papaam dafa gaañu. yaayam dafa gaañu. enquêteurs yi ñi ngi jéem a woo ay joxe na ay numéro ay ndijaayam sax pour instant bi pour que ndijaayam yi ñëw assister ko yooyu mais benn ndijaayam ñëwul taxaw ko fi mu ne nii benn tantaam xawma ak umpaañam ñoom ñoo ko nekk di ko taxaw ci hôpital. mais kon baan femme bi moom rek a dëkk. moom doo nga dëkk. ak doomam bi kon ñu bàyyi jaay kon mu kay leer na li ma bëggoon kay leer. am na beneen boo doon wax ni tamit am na beneen boo xam ni moom moo lënt sa xel mi. waaw même loolu la quoi mooy moom ndax amuti mbokk ndax généralement boo nekkee jigéen di sëy boo jugee ci sëy ba say mbokk da ca ngay dellu. keneen ku fa ñëw di la fekk wala mu lay néewal doole fa la leen di fekk. mais comme dëkkut ak ndey dëkkut ak bàyyi dañu gaañu amuti mbokk fii Dakar. c'est normal aussi ñu. yow ànd nga ci li journaliste yi wax ba keroog ngay am li waa ji wax. Ndiaye dañ leen a rax. il faut ngeen nangu ko. bu am confiance de waree am. baan laay jox confiance. comme on dit il faut toujours faire confiance à son reporter. man baan laay àndal. ba keroog ndax moom li mu am. ñeneen ñi amuñu ko. femme bee wax de. waaw ñoom dañu bind. il paraît il serait il aurait yooyu ngay dégg. par contre moom femme bee wax est-ce que femme bi daa wax moom pour seetal boppam wala dafa wax ndax dafa nettali li am. en tout cas li femme bi wax la ñuy jàpp ba keroog ñuy gis le contraire. am na solo mais fay li ci am daal man ma ñaawlu ko. mooy kenn weddiwul ne waa ji gaañ na femme bi. ci gaañin wu ñaaw. même bu ko fekkoon ak góor. warul doxalee nii. d'autant plus que femme bi weddi na loolu benn bi topp mooy femme bi weddi na ñoom ñaar sëy ñu woon. yow ànd nga ci wax gi ñu wax ni dañoo fekk femme beeg góor femme bi génn di ko weddi même loolu bu amoon yow ànd nga ci weer gi ñu génn. weer ko ci àdduna bu ko ci àdduna sama sëriñ ba nee na ma. bis booy wax sikki nit ak ayib bi nit di ko wax. di ko gis di ko wax. ba ca giw si bis yi danañ génn sa sikk ak sa ayib wax ko. man loolu laay déplorer. te xam nga jigéen lu yàq deram dafa yomb. wallaahi nañu suturaalante man foofu laay waxee man li ma wax mooy ci sutura. genre kii bu faatu woon tey jii. atte boobu nga xam ni ak seede wu ñaaw bii nga xam ni moom lañ ko seede. même bu amoon. ki ci njëkk a yem war na ko nëppal ba coow li bañ a yegg foofu ndax kii lii ko dal nii nit ñi muy dal ñu continuer waat nekk en vie mën nañ leen a mën nañ cooy xool ñaar wala ñett li ko dal dafa metti donc man waaw beneen bis topp mooy góor gu ne na mel noonu lay attee jabaram. ko dégg mu naan sama jabar toogul. moom toogul wallaay buñ la. xëy na nag toog moom ci jigéen lañ ko gën a séentoo mais li olof di wax rek quoi lu dagg lu ne morom jëlay. am na waa ju may dégg muy laajte sa CD wu vie yow sa àdduna sa CD bi ndax buñ ko tegoon ci saal sa papa ak sa yaay ak say doom ñëpp toog ndax di ngeen ànd ak pour ngeen seetaan ko. loolu cassette bi laaj nañ ko ku ne ci àdduna mais damaa déggagul ku ne waaw. yàlla sama bos laxasu.